الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين النظيرا الذي له ملك السماوات والأرض وخلق كل شيء فقدره تقديرا خلق الإنسان من نطفة أمساج يبتليه فجعله سميعا بصيرا ثم هداه سبيلا إما شاكرا وإما كفورا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw ga ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala sunuy jëf yàlla nañ ko yàlla nangul te fulal ñu ko la ñu def ci njuumteef yàlla nañ ko yàlla jéggal te sàmm ñu aar ñu bañ see dell ginnaaw gi di nuyu ñëpp di ñaanali néewu jullit ñëpp yàlla na yàlla yërëm leen yàlla woyofal suuf seen kaw ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbokk yi ci biir alquranul karim yàlla dafa wax ni lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yashaau yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawijuhunna dhukranan wa inaasan wa yajcalu man yashaau aqiman innahu alimun qadir yàlla dafa wax ni moom yàlla moom asamaan ak i suuf moom yàlla mooy bind lu ko neex mooy xool ku ko neex ci jaamam yi mu may la njaboot muy góor ak i jigéen wala mu seetit ka neex mu may la njaboot joo xam ne góor rek lay doon jigéen du ci rax wala mu xoolit ci ñooñit ka neex mu may la doom yoo xam ne ay jigéen rek lay doon góor du ci rax waaye wala mu xool ku ko neex ci ñooñ du la may dara doo am doom bu góor doo am doom bu jigéen yàlla nee na moom loolu la neex te moom moo koy doxalee noonu yàlla na bëgg na ci ku mu ko xamante ne may na ko njaboot muy góor di jigéen mu am fa mu jaarale doom yooyu pour ñu mën a nekk doom yu baax waaye mu nekk doom joo xamante ne buy mucc ayib la ci biir loolu sunu temu tey dañ koy jubale ci la nga xam ne moom mooy tudd wala ñu ni ngénte nga xam ne bis bu ne daanaka day xew ci këru jullit ñi te it dañ ñu ciy laaj ci question dafay bari lool ba tax na tey ñu nit nañ ci tënk jaareel ci benn njàngale boo xam ni amaana mu jëriñ ñaan yàlla barkeel ko tudd buñ ko waxee ci sharia mooy gàtt goo xam ni des koy rey ginnaaw ga xale bi ganee ci àddina ci juróom-ñaareelu fan ba gàtt googu dañ koy rey loolu na jaahil yi dañ ko doon def avant l'islam jëlee nañu si pour la mu wax ni ñoom ba ñu nekk ci jaahiliya kenn ci ñoom bu amoon doom daf koy reyal gàtt jël deretu gàtt bi taqal ko ci boppu xale bi waaye l'islam na ba mu ñëwee mu tere leen loolu ni leen ku am doom na nga ko reyal gàtt wat bopp ba jël lu mel ni parfum wala zafran nga taqal ko ci bopp bi mu wuuteeg la yahud yi doon def ak jaahiliya ci wàllum deret léegi na boroom xam-xam yi wuute na ci attey ngénte attey tudd ba xam farata la nga xam ni ku ko deful da ngay am bàkkaar wala li nga xam ni lu ñu sopp la wala sunna la boo xam ni sunna bu ñu dëgëral la waaye ngir gi nga xam ni moom la ñu attewoo wala ñu ëpp ci réew mi moom la ñu attewoo di ngiru Maalik ñoom dañoo jàpp ni mën duub la maanaam lu ñu sopp la du force nit ki def ko moom it buñ koy def it moo lañ koy defee mooy gàtt goo xam ni la ñu sartal ci yow ci tabaski ni gàtt gi na mel noonu bu ñuy tudd yi tamit loolu la ñu bëgg ci gàtt gi bu mu doon yoo xam ne cër yi dafa manqué wala mu feebar yenn feebar yi wala mu yooy yenn yooy yi wala mu amee yenn jàngoro yi la ñu sàkku ci yow ci tabaski loolu la ñuy sàkku ci yow ci weer ba muy mat juróom-ñetti weer jëm kaw wala juróom benn ci waxu ñenn ñi jëm kaw il faut mu mat loolu
kooku ne buñ koy rey bëccëg lay doon ginnaaw ga jant gi fenkee. waaye ne bis bu nga xam ne moom lay xale bi di gane ci àddina bis boobu bu nekkee xale bi dafa juddu te fekk fajar bi fenk bis boobu deesu ko ci compter maanaam moom ba muy juddu fekk na fajar jot maanaam juddu na 7 heures ci misaal 7 heures ci suba ci tey ci ajjuma bi mu juddu muy 7 heures bu boobaa bu ñuy liim juróom-ñaari fan yi ajjuma tey du ci bokk kon bu ñuy liim suba ci samedi bi la ñuy commencé samedi dimanche dem ba jeudi ba vendredi bi mu doon juróom-ñaareelu fan bi ci la ñuy rey gàtt gi. bu nekkee ne dafa judd avant fajar bi di fenk bu boobaa ajjumay tey des na ko ci liim kon bu boobaa ajjuma ngay commencé muy tey teg ci samedi jeudi ba daal di doon juróom-ñaareelu fan ba ci lañ koy reyal li nga xamante ne moom mooy gàtt googu. kooku nañ képp koo xam ne juddu na charia sàkku nañ ko ci yow muy góor di jigéen ñu reyal la gàtt wala ay seex ñu daal di leen reyal gàtt ku ne ci seex yi ñu reyal la benn gàtt. am na it yañ ci sopp lool muy buñ koy rey mooy na fajar bi fenk na dem ba fajar bi taxaw ñu soog a rey gàtt gi. xale bi tamit ba ñuy tudd ñu wat bopp bi ba mu set wicc muy góor di jigéen nañu wat bopp bi bañ koo dabalaa wala dagg fii bàyyi fi déet lislaam la mu bëgg mooy ñu wat bopp bi ba mu set muy góor di jigéen. la ñu wat ci bopp bi na ci karaw gi ñu xool peese ko la mu tolloog ci or ñu génn ko ci or sarax wala ñu saraxe ko ci njëgam ci xaalis. juróom-ñaareelu fan bi tamit ñu tudd ko buñ koy tudd tamit nañ ko tuddee ci tur yi dàq ci tur yi nga xam ne moom moo gënal yàlla te yonent bi alayhi salaatu salaam wax ko muy tur bu nga xam dañ si déggee ni diwkat jaamu yàlla la comme ñu ne Abdourahman wala Abdullahi Abdul Latif Abdul Karim tur yooyu moom moo gën ci dañuy tudd. ñu tere la na nga tuddee ko turu xërëm wala tur boo xam ne saaga la wala tur boo xam ne xaste lay tekki wala yu mel noonu wala turu yàlla comme la ñuy wax léegi ku tudd Abdourahman ñu ne la Rahman ku tudd Abdou Karim ñu ne la Karim ku tudd Abdou Latif ñu ne la Latif l'islam dafa tere loolu. il faut que booy ñëw turu jaam bi day ñëwaale Abdullahi wala Abdourahman wala Abdou Latif waaye doo wax Latif rek wala Abdullahi rek yem wala Karim rek yem fa bu boobaa dafa mel ni sa borom subhanahu wa taala moom ngay waxal. am na yoo xamante ni tamit dañ ko cee bañ. muy bis daal di xarafal xale bi bis bañ koy tudd ci juróom-ñaareelu fan bi ñu xarafal xale bi lislaam sib na ko ndax jëfu yahud yi la ñoom ñoo ko doon def moo tax lislaam it dàq ko. wala ñu jël bopp bi di ko taqal deret comme ni ñu waxee sànq ni juhalaa yi noonu lañ doon def avant lislaam it tere na lool. léegi nag ki nga xam ne moom tudduñu ko koo xam ne moom am na doom te tudd ko te lëkkateeree def mooy dafa amul la mu ko tuddee. bu boobaa wàcc na ko amu ci benn bàkkaar lislaam du ko toppale ndax du farata waaye nag ku nga xam ne moom dafa nëzir ni man bu ma yàlla amee mayee doom dinaa def nangam kooku boobaa dafay war ci moom même bu amul saa yu amee rek dafay war ci moom mu rey gàtt googu. kadaalika tamit lislaam bañul ñu yéexee tudd ba ci waxtu boo xamante ne moo gën a jàppandal maanaam am nga doom bëgg nga koo tudd waaye jekkuwoo nga aj ko ba jëmmu jamono bi nga xam ne ci ngay gën a jekku lislaam terewul loolu dagan na ci jullit bi bu nekkee gàllankoor yooyu dikkal na ko. léegi nag boroom xam-xam yi wute ba tey ci ban bërëb moo gën ñu reyee fa gàtt ga maanaam ki nga xam ne dafa am doom te moom nekk fi mu nekk bitim réew soxnaam am fii doom ba xam moom buy rey gàttal doom ji ci bitim réew la koy reyee wala fi nga xam ne fii la doom ji juddoo fii lañ koy reyee wala déet kooku it wuute la ci borom xam-xam yi ban moo ci gën waaw ban moo ci gën nga def fee moo gën wala nga def fii moo gën waaye boo ci def baax na waaye dañoo wuute ndax ñaari place yi ban moo gën ñi jàpp ni fa doom bi juddoo fa lañ ko war a defee ñi jàpp ni ki nga xam ne moom moo war a def ngénte gi tudd gi di bàyyi ji dëkk ba mu nekk fa la nekk waaye ba léegi islam bañul it bu nekkee sa man-man may na la ko nga nekk bitim réew rey foofu gàtt sa dëkk bi nga xam ne moom la soxna si nekk tamit nga yónnee foofu njëgu gàtt ñu rey ko ba léegi lislaam it d'accord na ci lislaam terew ko waaye na tudd gàtt gi nga xam ne moom la ñuy rey tamit ci alalu bàyyi ji lañ koy sàkku maanaam lislaam ci ku mu sàkku ci moom pour mu rey gàtt googu mooy bàyyi lay doon sàkkuwuñu ko ci alalu yaay ci alalu waajur bi moom lañ ko sàkku waaye na bu nekkee waajur na moom dafa bañ a tudd bu boobaa dagan na keneen mu daal di tudd doom ji maanaam mu rayal doom ji gàtt bu nekkee waajur bi dafa bañ
tuddal doom ji dagan na ci keneen mu rayal doom jooju gàtt wala mu jox ko ci ndigal maanaam mu sàkk ko ci moom ndigal ngir moom mu tudd xale bi rayal ko gàtt mu jox ko ci boobaa tamit dagan na. kon ci biir lii dañuy dégg ni jigéen bi nga xam ne moom mooy jur moom rey gàtt waru ko du génn ci alalam comme ci biir loolu it nag jigéen ji nga xam ne jëkkëram daf ko fase mu am doom bu boobaa moom nekkul wareef ci moom ni moom moo war a tuddal doom ji moo ko war a jëndal gàtt waaye nag bu nekkee jëkkër ji dafa bañ defu ko wala sax jëkkër ji xamul ni soxna si am na doom masalan fase na ko tey moom mu tukki bitim réew mënuñu koo jot soxna si am fekk soxna saa nga ànd ak lor mu am doom ci diggante bi te mënuñoo jot jëkkër ji boobaa soxna si moom mënees na koo rayal mën na rayal xale boobu li nga xam ni moom mooy gàtt ñu tuddee ko. kadaalika noonu bu nekkee nit ki dafa tuub nit ki nekkuloon jullit mu tuub dugg ci lislaam bëgg nañ ci moom it ñu rayal ko gàtt tuddee ko tur bu baax. kadaalika góor gi nga xam ne famille yëpp dañoo tuub masalan tey da ngay léeg-léeg nga jég gis benn famille ñëpp ñooy tuubandoo bu ñu tuubee na mu am ay doom te kàttanam may ko mu mën a rayal doom yooyu yëpp ku nekk gàtt ñu tuddee la boobaa tamit dañ koy def lu dul doom joo xam ne du jullit na waaw ku dul jullit moom lislaam boolewu da ci waaye bu nekkee doom yëpp dañoo tuub ànd ak moom ci diine te bu boobaa sàkku nañ bëgg nañ ci moom mu daal di rayal ku nekk gàtt ñu tuddee la waaw amaa nag ki nga xam ne dafa soppi turam rek kooku dee su ko tuddee maanaam jarul du dee su rey maanaam nga xam ni comme léegi niñ koy gisee dugg ci benn kuréel rek soppi sa tur tuddee sa tur abu nangam wala dijje nangam wala yu mel noonu yooyu dee su ko rayal li nga xamante ne moom mooy gàtt. kadaalika xale bu nekkee dañoo for xale dañ koy rayal gàtt masalan tey comme léeg-léeg ñuy gis dem jékki-jékki xëy fajar rek dem ci benn koñ fekk ñu sànni fa liir ki nga xam ne for na ko noonu fas yéene koo yar sàkku nañ ci yow bu la sa kàttan mayee nga mën koo rayal gàtt nga rayal ko gàtt daal di koy tuddee. kadaalika tamit doomu njaaloo it tamit dees na ko tuddee dees na ko rayal gàtt waaw donte jëf ji baaxul rafetul lislaam bëggu ko waaye na dees na ko rayal gàtt ka kay rayal na waaye moom wareefam dafay tegu ci yaay ji parce que lislaam foofu tegul ki nga xam ni moo njaaloo daan boobu comme que teg mooy waajur bi parce que moo yaay ji moom lañ koy askanale parce que ku juddowul ci sëy sa yaay lañ lay askanale bu boobaa na ci yaay ji la ñuy sàkku bu nekkee man amam may na ko mu rayal doomam li nga xam ni moom mooy gàtt te daal di tuub ci jëf ji nga xamante ne moom la jëfoon te xam ni yàlla bëgg ko te def na lu ñaaw waaye bu tuubee rek yàlla borom yërmande bu yaatu la. ki nga xam ni tamit dafa faatu bu nekk ngiru Maalik ki nga xam ni dafa juddu avant juróom-ñaareelu fan ba di jot mu daal di faatu bu boobaa ci nekkee ci ngiru Maalik la kooku moom tudd wàcc na kenn du ko rayal gàtt di ko tuddee wala ki nga xamante ne dafa juddu te indaalewul bakkan. nit ki tamit dagan na mu tuddee doomam yi maanaam mu tudd benn bis mu tudd ci doom yu baree bari parce que am na diw ngéntewu ko amaat na diw ngéntewu ko bis yàlla mane la ko mu ñoom ñëpp ci benn bis bi mu wute leen gàtt rayal leen tuddee leen lislaam it d'accord na ci loolu te it daganal na ko. léegi nag li tax ñuy rey gàtt sabab bi nga xam ne moom mooy ñuy ngénte mooy lan boroom xam-xam yi wax nañ ni tëlee ko ci xadiis yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ni li tax ñuy tuddee xale bi di ko rayal gàtt mooy def gàtt boobu ñuy rey ci tudd bi dafay aar xale bi ci mbirum seytaane ba yenn jëf yu bona bona yoo xamante ne waroon na koo def wala seytaane mënoon na am yoon ci loolu yàlla mën na ko ci aar ba du ci am. ñu waxee tamit ni fidiya la maanaam jot la boo xamante ne da koy def ci digganteem ak xale bi comme ni yàlla subhanahu wa taala jote woon yonent yàlla Ismaayil ca xar mi nga xamante ne moom la ko yónnee woon ba ko bàyyam naree rey. beneen bi njëriñam mooy jaamu yàlla la ak jaamu yàlla la ndax la nga ciy def yàlla dala ciy fay tiyaaba jaamu yàlla la. beneen bi tamit mooy mbokk yi dañ ciy daje mbokk yi dañ ciy daje di si saafante tamit xéewal ba nga leen di jox ñu siy bég yàlla subhanahu wa taala dala ciy fay. kon yii mooy yi nga xamante ne moom moo am ci ngént am na ay jëfin yoo xam ni léeg-léeg ñu gis ko ci ay jëfin yoo xamante ne suñuy aada ak suñuy bànneex ak toppandoo moo ñu ci yóbbee waaye lislaam gërëmu ko. ci biir loolu dañuy gis ni bu ñuy tudd bu amee xew wala takk yu mel noonu ndaw si nga xamante ne moom mooy borom xew bi bu salujee ba ñëw dafay fekk góor ñi ku nekk fa nga toog mu jox la loxo wala muy uufanteeg ñoom ñuy fotoog moom te loolu dafa xaraam jëf ju ñaaw la lislaam bëgg ko te loolu nag dafa mel ni loo xamante dañ ko aadala ci ñun léegi nga xam ni képp ku war a am xew rek yow moom boo salujoo demee salon ba ñëw
say jëkkër ay xaritam wala gan yi nga xam ne ñëw nañu da ngay fekk ku nekk nga jox ko loxo daal di photo ak moom te loolu lislaam daf ko xaraamal na sa xaritu jëkkër du sa jëkkër kon loolu dafa war a leer ci bopp yi say mbokku jëkkër yi taxul ñu nekk say jëkkër ba tax na li nga war a sekk ak sa jëkkër da nga ko war a sekk ak ñoom te loolu dañ koy gis uufanteeg yenn xarit yi te gis jigéen ju jóge fee ñëw uufanteeg diw ñu ni diw mi di jëkkëram ñu ne waaye xaritu jëkkëram la mu uufanteeg moom wala ñuy wéet sax ci néeg di waxtaan yu mel noonu lépp lislaam bëgg ko kadalika tamit li nga xam ne moom la ñu tuddee natt nga xam ni jigéen ñi dañ koy def ci xew yi xam nga bu nekkee cadre ndimbalante rek la lislaam moom lislaam lu ko bëgg la te lu ko sàkku la ci bépp jullit mu dimbali mbokkam bu ko manee lañ ciy def na bu nekkee ci ndimbal rek la yem diw xewle man mbokkam laa war a xaritam laa ma ñëw jox ko sama ñaar téeméer ndaw talee ko suba keneen noonu keneen loolu lislaam lu lislaam bëgg la te lislaam da ciy encouragé doomu aadama yi pour ñu gën see jàppalante waaye bu demee nag ba léegi nu koy jigéen ñi defee nga xam ne buy natt di am ku ne da ngay indi sa kay ki la jox nga bind turam bind la mu la jox bu subaa yow boo koy fay bu la joxoon 10 000 francs 15 000 francs nga koy jox bu la joxoon 20 000 francs 25 000 nga koy jox maanaam la mu la jox daal di nga ko ci yokk mu doon aada boo xam ne ñu ngi koy doxal ba dem ki nga xam ne defu ko sax dañ ko koy xasee ñoom jigéen ñi maanaam diwkat ba muy xew joxoon naa ko 10 000 francs waaye 10 000 rek la ma jox wala 7 000 yokku ci dara ba dañ koy xasante bu boobaa bu demee jëflante boobu bu demee ba am bu boobaa dafay dugg ci riba te boobaa dafay xaraam jullit gi maytu ko waaye bu nekk ci cadre ndimbalital ma jox ko am naa jox naa ko mu jox na ma baax na baaxul waaye dem ba dañ koy bind il faut que moom buy joxe dafa war a dolli bu boobaa dafay xaraam yenn bor yoo xamante ni tamit jigéen ñi dees nañ koy def ci seen mbootaay yi xam ni boo soxlaa xaalis dañ lay lebal waaye booy fay da ngay fay lu ëpp maanaam boo soxlaa 100 000 francs mën nañ la ko lebal waaye booy fay da nga ciy dolli 120 000 wala 150 000 wala yu mel noonu yooyu tamit mu ngi tas si biir jigéen ñi te loolu baaxul loolu dafa xaraam loolu riba la nit ki lañ la lebal booy fay loolu ngay fay waaye dama lay lebal nangam booy fay da nga ciy yokku bu boobaa loolu tamit dafa xaraam dafay dugg ci riba kon jëf yooyu nañ ko maytu ñaan yàlla na yàlla defal ñu jàmm yàlla defal ñu sutura allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam